di doore ci nuyo yi nak ki nga xamne moy sama serigne di sama wasila di Thierno Amadou Tidiane ba Khalifa Thierno Djibi Ousmane Daouda ba bu bambi lor ak kep ku nga xamanteni mom la andal di len ñaanal guddu fan ak wër ndax Thierno Amadou baxna fi lol ma sha Allah li fi Bachir wax legi yakana na deglu ngeen ko bu baax ci lepp li nga xamanteni mi ngi koy def jëmele ko ci doomu adama yi ñi nekk biir Senegal ak ñi nekk biti Senegal kon ku jara gërem la ku jara sant la ku jara sargal la bismi nak duguleet alhamdullilah rabbil alamin bañ koy door ak mom diko ko defal yakana ni bis bobu juroom ñaari ginaar lañu rayon ñuy daw di daw ba legi mu demee ni kon alhamdullilah rabbil alamin lepp ci barke ci Allah alhamdullilah di sant di gërum ñepp ñi nga xamne and nañu mom ñu andalo bokk ci xalaal Tidiane bi Thierno di ñu tété kon ma ngi gërum ñi di dess ñepp ñi nga xamne ñom imam pour woné né ñun ñepp ben lañ mu na bañu bi ndax ñun ñepp xamantene di sant di gërum nak sama yaay sama xarit sama xol ki nga xamne master nokol je vous la présente elle est enseignante elle a fait plus de 35 ans de service nek ci wetu ay njabotam waye nek ci wetu njabotu jamo ki dafa tete ay nit ba tay ñu nek am fi ay député mu am fi ay magistrat am fi ñeneen ak ñeneen ñu nga xamanteni ñu ngi dimbali askan di japp ci askan te ñoon ñep ci loxom lañu jaar bañu nekké tout tank kon ki moy mama maternel ki nek na ki nga xamantene xol bi dafa yaatu dafa yaatu dafa yaatu ba kepp ku mu dëkkal wala ku ko dégg bëgg nga ko xam wala bëgg nga ñëw ci mom né mëru ko sétto ndax melokan mi mu am mu nek nak jigen bu sell ma sha Allah du limi sama yaay tax ma koy wax ndax il faut ma jël temps ci mom ndax dama yagg di organiser way yalla dogal yaram mi doon soudanté ba mu du won téw mais alhamdullilah rabbil alamin tay bu mëne téw ci jotaay bi kon sama yaay il faut ma taxaw ci mom parce que dafa sori ci sama xol jaay di ñu tidoro la jaay di ñu tidoro moy ki nga xamantene tay jappale njabooti jambur bañu doon ñu baax koku da jara tidoro parce que yamale wu ci njabooti bopam kon nak ma ngi koy ñaanal yalla guddu fan bu andal la yaay guddal fan Thierno ñaanal ma sama yaay bu baax sama baay dëtuna waye da ko gëreum te kaddu yi mu wax ma tew dañi ki di sama soxna si gëreum na ku ko ñëk aljana da nga ko ñëk baax loolu yombul yalla ñu yalla dimbali ba ñun ñi jigen yalla def ba suñu borom kër waxal ni wax ju rafet doon kontana ci mom lool ak ñepp ñi nga xamantene moy njabot gi mu jëmoti and ak ñom dumalim ah buma joge fofu nak damay sante di gëreum suñu parrain de l'événement comme on dit monsieur Salim Kaita ki machallah ku ko suivre am na mi ngi liggéey lu bari ci askan monsieur Kaita ñu ngi lay sante ci sa togaay parce que nak c'était pas évident dañu nek en période électorale campagne bi metti lool ma xam la ngay def ci département de l'office yaakaar naa 2 ou 3 jours lañ la wax parrainage bi nga jóg ñëw fekk suñu parce que da nga ñoo fonk moo tax waaye da nga fonk Thierno Amadou mi nga xamanteni moom nga def sa bàyyi man ak yow nag ngay taaw bu góor may taaw bu jigéen alhamdulillah rabbil alamin Thierno dafa jaboot macha allah waaw amul taga nee na mooy caat kon caat bu góor a ngi fi waaye am na caat bu jigéen ma nga ne aduna fi jógal ñu gis la yaang ci digënté bi wax dëgg yàlla cantam ngërëm rek laay def ci monsieur Kaita di la ñaanal yàlla yow tamit guddu fan bu ànd ak yow waaye tamit di la ñaanal yàlla yàlla may la poste yu gën a kawe ndax xam ne ne poste bu kawe boo ko amee askan yëpp nañ ci jëriñ jërëjëf ah di gërëm nag wax dëgg yàlla lu mënta ñàkk ba ñàkk ba ñàkk ba ñàkk sama frère Mountaga ba Mountaga kontaan nañ sa teewaay yow ak toute la délégation
de la plateforme des cadres autonomes derrière Amadou Ba, autour de Amadou Ba. Parce que dañ ko fassiyene leung fune andal mom ba bir pare inshallah. Kon mu taka ñu ngi lay gëreum yow délégation bi nga andal yépp sa taxaway rafetna sa taxaway amna solo fi parce que dañ na fay soxla won lool machallah ndax fi luñ fi wax xam nañ ne di nga ko aggé sa mak te inshallah rabbi luñ fi laaj dina ko jëfé jërëjëf ah di gëreum nak ñepp ñu nga xamne def nañ invité d'honneur waye nak mënu ñoo jall té taxaw ñu ci suñu papa ju baax ji ma sha Allah kéro bi sama papa dëddo juroom ñetti fan yi mo ñew waccal ko kamil ñaanal ko ci diggu kër ga kon suñu papa Idrissa Gaye ñu ngi lay sante di la gërëm ci taxaway bi nga taxaw njabot gi jërëjëf té fuñu ko wo nak amul benn waxtu nga xamne mën nañ ko woté duñ ko jot safonté momu dal di ñuy conseiller jaar nga ñu fañu wara jaar alhamdullilah rabbil alamin te lepp mi ngi aju ci diine l'islam jeureujeuf papa Idrissa Gaye adi yegg nak ci sama parrain à vie de du réseau Rafet muy Amad Diouf ku baax machallah ñepp xam nañu baaxam c'est le directeur des infrastructures et des équipements et de la maintenance au ministère de la santé fi le deuk waye tay yaram bi dafa soutante mo waral accident waye nak mënuñu ko ñak gëreum fuñu toll parce que daf ñoo taxaw réseau bi di yëkëti ñakam biñu ko jox di fajj nit ñi barki dembo ñay bi may def samay consultation dama consulter ba paré mune docteur Barké Sall di dom ci oustaz Lamine Sall sama nijaay mune ko madame sam momu de bu defé consultation ba paré nang ma yone facture man na koy fay lepp ci ndimbal té nimu koy defé ci man fi képp ku nga xamanténi yaa ci université Darou Salam am gantu santé bo démé ci amane mu jappalé la barki dembo ndjay la dem ci commune bi tous les délégués de quartier lomat 130 mu enrôlé len ci CEM kon koku ku jar sante la ku jand sante la oustaz Sargal la ma ngi len daan ngeen taccu mu ko bu baaxa baaxa baax donté téwou ah sante gërëm nak ñeel na ñi nga xamne ñoy wa résu waye suma len sante waxna dama yok cang rek waye man ak ñom ño fi bokk yam fi ño fi bokk yam parce que lepp lu ñu def ñokay def ak ensemble mais du ñak nak ma béral len nuyo ñomi tamit nuy résu rafet wax deug yalla seen taxaway rafet na lepp lu ma xamne tek na ko seen loxo tek ngeen ko ci yoon dara ma ngeen ci té li ma ci gëna neex moy luma té sen loxo da ngeen koy ful muy gën di yok kon yeen da ngeen neexa jappalé monsieur kayta ñi ñu neexa jappalé lañ ndax dañuy liggé té ay jambar faatu té ñu ah mënuma romb nak parce que dafa fék dama tuddé jaaxal na ndax nima yoré réseau rafet nonu la bokké ci réseau bu nga xamanténi dañuy ay femme leader nek andal Tierno Amour Ba ñu leen di wax reuf les femmes reflètent le réseau des femmes leaders autour de Amadou Ba muy gam muy Tierno Amadou Ba nak Tierno Amadou Ba am nak ño xamanteni téwé nañ fi madame Thiam ngi fi wax deug yalla ma Yassine ngi fi ma sha Allah ñom ñep téw nañ fi ngir téwal réseau reflet pour won leen rek Tierno dimension fi mu doon ñep la jaboté waye day liggéey di œuvrer pour le Sénégal kon nak kenn la ko nga xamanteni ku jara sargal la alhamdullilah rabbil alamin xeyna bama joggé won ci Tierno yegg ci sama yaay dafa am fuma warona dal ma sauté li tax ma sauté ko c'est parce que ma bëggoon jël sama temps ci ki nga xamné mo ñu jité fi ci diiné l'islam nek ci biir cité bi pendant plus de 20 ans mu ngi tété ndaw ñi di tété mag ñi jëmeel leen ci diiné l'islam ki ma bëgg waxtan la moy imam fall nek bu humble pourtant c'est un intellectuel waye amana kenn du ko sax sélu ndax bu wax dafa melni jangoo té machallah aka jang dafa jang tubab jang arab waxale ma alquran bi nga xamanteni lepp min nga faram fati diko xewalale ndaw yi nga xamni ñu ngi fi ci université d'Arsalam kon imam fall
jeureujeuf sa taxaway rafetna duma wessu nak te yeguma ci délégué de quartier yi nga xamné ñoo nekk ci biir cité bi ma sha Allah ñoomi tamit kenn ku ci nekk mu ngi bay waram def liko war délégué Aliou Diop mu ngi ni moy ki nga xamné mo len téwol fi nekk sen représentant ñoom ñep waye timit mënuma wessu te waxuma sama jeunesse li tax parce que dañu nek ñu nga xamne dañ ma jox ci la jeunesse de la cité Daru Salam dañ ma bëggal sen bop kepp ku ma jakarlo dajé ak mom dañuy taw ci ci man di ma nuyu sen ndax gën na ci cité bi parfois di ma fi ñëw du bari waye mo fi accès rek ñom ñepp dañ may fété wo tay mo té lool yépp liko waral moy dama fay am chami bu nga xamanteni mo yor ASC li ma koy gëreum au passage mu nek Pape Daouda Anne nek nak ci parti bu nek kok dama bëgg ngeen taxaw ci mom te taccul mako bu baaxa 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 Pape Daouda nit la bu nga xamanteni mën na né Thierno Amadou la aminature ma sha Allah parce que foko fek ci côté bu ne ci walu bu ne mu ngi taxaw mag ñi mu ngi taxaw jigen ñi mu ngi taxaw jakkat yi mu ngi taxaw xalé yi koku ma sha Allah ligéyam rafet na tay Thierno Amadou waxon nañu ne ki di Pape Daouda ngi ci bayyi ci mom xel ndax mom xolu dëkk bi té bobu légui suñu bari ñi ngi ci mom té gis nañu ne la Thierno Amadou waxon ci mom amna ci mom ah wax deug yalla dana gëreum ki nga xamantene bu mako tege ci loxom rek melni ni tek nako ci loxo jigen ñepp ma bëgg tudd sama yaay jaxer ndaw nek kenn ci Thierno Amadou nek coordinatrice des daïras bu Thierno Amadou yi mu am yépp au niveau international et national ma koy gëreum diko sant ci téwaay ci taxaway té suma tege sama nuyo ci mom ak ngeureum ci mom yaakaana ni wasale nako ci jigen ñepp Alhamdulillah rabbil alamin wax yombul na ngeen mako djegal parce que il faut xel mi di daw bo lek gemign gi wara wax té dama bekk dama bekk parce que li yomb néna ñu ranger la ay chaises yomb na waye nit ñi fay ñew mëno leena jënd sen xol ak sen yéene mo leen indi tej leen ci kaw chaises yi ñu tok fi nak té bo ba légui ñu ngi tok kon ma ngi leen di gëreem bu baax ngeen xamné dama émotive rek motax sama xol sédd ni duma fatte